ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki juliti mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhul Xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ko wér ci barke borom Tuba mbokk yi ñu dikk ak yéen ci njàngale Cheikhul Xadim ak i ndénkaanim yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ ñu di ko toxale ci téere yi sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuba mbokk yi ñu ngi ci téere bii di yaafatu samadi xaajib juróom benneel ñu fas yéene jàll ci ndénkaanub juróom ñaareel bi ci téere bi bismillah waxi sëriñ bi ci sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na Mbay Jaxate moomu dee leen ko déglu ndax samaw làmmeñ lay waxeeg yéen samaw làmmeñ lay waxeeg yéen suñu laaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na Mbay Jaxate moomu suñ Mbay Jaxate lay wax sëriñ bi nee na Mbay Jaxate moomu dee leen ko déglu ndax samaw làmmeñ lay waxeeg yéen sëriñ Laaji Mbàkke neen ndénkaan li siiw na sëriñ Alxaaj nee na booba da ko dégg muy jàng ay wolofal wallahu axlam nu jàll ci ndénkaanub juróom ñetteel bi ci téere bi bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem ba tey waxi sëriñ bi ci sëriñ Mbay Jaxate sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na ci sëriñ Mbay Jaxate ak wilaaya bu doon lu ñuy séen wala bu doon lu ñuy teg bët fu waay tollu séen sag wilaaya siiw na bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na ci sëriñ Mbay Jaxate sëriñ bi wax na ci sëriñ Mbay Jaxate ne ak wilaaya bu doon lu ñuy séen wala maanaam bu doon lu ñuy teg bët ak wilaaya bu doon lu ñuy teg bët fu waaye tollu séen sag wilaaya si Laaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na bokk yi ñaari ndénkaan yëpp mi ngi jëm ci sëriñ bi mi ngi ko jëmale ci sëriñ Mbay Jaxate sëriñ Mbay Jaxate bokk ci mag ñi toppoon sëriñ bi nga xam ne moom la sëriñ bi dawal fële ci fa ñu wax Xuru Mbàkke ci diggante boo génnee njaarim tuuti jëm Tuuba fa ñuy wax Xuru Mbàkke boo génnee Tuuba tuuti foofee la sëriñ Mbay Jaxate tëdd sëriñ bi yebaloon ko foofee fa lañ ko denc am na njabootu sëriñ Tuuba gi ñu bari ñoo xam ne denc nañ leen foofee ba tey itam am na kenn ci doomi soxna jaara yi mbokk ak sëriñ bi lépp muy sëriñ Abdullahi Mbàkke foofee lañ ko denc ca Xuru Mbàkke nekk jëmm ji yéeme bokk ak sëriñ bi lépp Xuru Mbàkke googee li ëpp ci ndawu sëriñ bi ci zahir foofee la ko defee fala daare Mamoor Anta Sali Mbàkke nekkoon fala soxna jaar itam doon téye sàkkit woo ngeen di dégg ci Xuru Mbàkke googu la sëriñ Mbay Jaxate mi am na ay jagle yu bari ci sëriñ bi lii sëriñ bi wax rek bokk na ci njënkaan wi ñu njëkk a indi mu ne dee leen déglu Mbay Jaxate samaw làmmeñ lay waxee mel ni wala fali sëriñ Mbay Jaxate yi ku koy déglu dana tax nga bëgg gën a sopp sëriñ bi bu baax sa cofeel ci sëriñ Tuubaa dana dolleeku waaye itam da nga amuk taalibe
waaye itam da nga xamit bu baax jamono ndax sëriñ Mbay booy déglu wala falam bi ñaare moom ni muy wala fale day wax ci ak soññee waaye itam di waxit ci ak kennal sëriñ bi waaye itam di waxit ci ñaare ci soññee ci nit ki ni muy góorgóorlu ak muy toppe sëriñ bi soññee ci taalibe ak murit wala falam yi noonu lu ci ëpp noonu lay waxee kon lu mat di déglu la bu baax a baax sëriñ bi itam wax ni ak wilaaya bu doon lu ñuy séen fu waaye tollu séen ak wilaayam moom sëriñ Bay Jaxate loolu day tegtale rek cër bi mu am ci sëriñ bi ak it cër bi mu am ci yàlla suñ borom taas mi ci barkeem te dolli koy maqaama ki leer ci barkeb alxuraan barkeb sëriñ Touba kon barab boobu di Xuru Mbàkke foofee la tëdd foofee ñu ko denc am na jàkk ju fa nekk sëriñ bi moo ko rëdd ci tànkul boppam sëriñ bi dem na fa muy barab bu mat a dem sëriñ bi wax ne Xuru Mbàkke suuf suñu texel la kuñ fa denc malaaka yi mbugal xamuñu suuf soosu malaaka yi laaj duñ la laaj suuf suñu texel la kuñ fa denc kenn du la laaj loolu sëriñ bi wax na ko ci suuf soosu di Xuru Mbàkke kon barab bu mat a dem la barab bu mat a xam la ci képp koo xam ne ab murid nga nu bàyyi ci xel bu baax yàlla suñu borom sànni ci dégg topp. ñu leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.